alors gis-gis yi ñu naroon a def gis-gis bëri na mais dafa am boo xam ni tamit dafa indi coow ci ay bés bi yëpp ay kàddu yoo xam ni dafa jóge ci kilifa diine muy Cherif Ibrahima Aïdara kàddu yoo xam ni ci wolof yi muy donc ay coow waaso mun nañ ne tamit def na rectificatif jubbanti na ndax def na vidéo boo xam ni mi ngi jéggalu sans tegaat ak dellu siwaat ci propos yoo xam ne defe naa ñëpp jot nañ ci à travers les réseaux sociaux muy waxu xeet waaso yooyu Badara je pense que suivre nga vidéo bi on en a un peu parlé en off. waaw mais je veux dire comme xam nga nit mooy li ñu waxoon ci kaawu waayu deer bi rek. nit moom bu taxawee ni maa ngi jéggalu. rek maanaam je veux dire déjà njéggal bu day taxaw. la page mais quand même réew mi waxoon nañ ko fi danañ ko waxaat waaso pas-pasu doomu aadama na am yoo xamante ni maanaam bu nuy kaf ak lu nuy def nan ko bàyyi de côté maanaam bu ñu suñu sokkul yi kënuy réew mi taxawee mooy ngëm yi nga xam ne nit ñi am nañ ko ci wàllu diineeg nàngam ak nit kii waaso bii la ak xeet bii la loolu dafay taal ay réew yu bari te fi ngay waxee yow moom nee na daf doon kal ak yooyu maanaam xam nga olof danaan wax neexul dégg neex maanaam nit aussi même en communication on te dit que ni la perception est plus forte, oui, la réalité c'est ça parce que nit ki lan la percevoir ci discours bi nga wax ak yow na nga ko bëggoon génnee bokkul donc sookul yi nga xam ni kënu yi réew mi taxawee muy pas-pas surtout ak waasoo ki xeet ñaar yooyu moom xam naa ni sénégalais bu ñu dimbali woon rek ku ne bàyyi pas-pasu diw la mu gëm ko diw xeet wu mu bokk wala waaso mu bokk ñu xam ni Sénégal moom y a cette belle diversité bi nga xam ni moo fi mës a am yàlla dimbali nañu kër yi moom doo xàmmee diw sax ban xeet la wala diw ban xeet la loolu mooy la beauté de notre pays lii waaja naan c'est la diversité des fleurs qui fait la beauté du jardin loolu daal lañ gëm mooy suñu diversité ñun mooy suñu force dañ bàyyi di café waasoo xeet du suñu discours waaye nag ku jéggalu ni dama tarxiis yàlla nañu yàlla musal ci accident wu làmmiñ comme nee na dafa tarxiis yàlla na bon man sax yoruma njéggal mais je pense que wolof yeeg ñëpp dinañ ko comprendre waaye daal ñu moytu ko parce que ci même semaine bi boo seetloo dañ jël kilifa gu diriger institution bu mag bu yor ay milliards ci tarxiis ci wax ci ay kilifa lañ ko dindi ci place am moom kilifa diine la waaye maa ngi doon dégg même est-ce que convoqué wuñ ko est-ce que ay convocation wu ay autosaisine amu ci juste pour dire que yooyu ay équilibre la yoo xam ni nañ ñu ko fi bàyyi kenn bañ koo la booba waaw mais dafa am pour man dafa am yoo xam ne si suñu dëkk bi c'est inadmissible parce que wax ak mépris ak wax yenn wax yi je pense que pour moins que ça nit wax na fi benn affaire ñu jël ko dugal ko ci kaso bi bëri na fii ñu fi waxoon ay wax yu ay xale yu jigéen wala affaire yu wax benn wax bu ëpp ñu jël la def la ci kaso bi parce que aussi dimension wu nit am na fu muy toll tu ne t'attends pas à ce que yu mel noonu di génn ci kàddu yenn kilifa yi parce que dañu nekk ci benn dëkk boo xam ne aussi dafa am ay sensibilité yoo xam ne soo ko waxee on a un président de la République qui est alpulaar mais qui est sénégalais ñëpp ku nekk man am naa alpulaar ci man keneen am na ko keneen kii mais dafa am yoo xam ne soo ko waxee mën nga diriger xelu nit yi ci lenn te du ñu xaar loolu aussi si yenn kilifa yi baalu jéggalu c'est une chose mais dafa am yoo xam ne pour man warul jóge si koo xam ne ñun dañ lay buñ la gisee dañ lay jox ñaari loxo sukkal la parce que aussi dimension il faut que aussi ci jëf ji ak ci kàddu yi mu koy refléter dëgg la yàlla bëgg xam nga et pour moi c'est des propos extrêmement graves que ñëpp dañu war a condamner bu baax a baax te aussi dafa am benn problème si suñu réew mi te suñu réew mi il faut quand même ñuy waxante am na yoo xam ne bu jógee ci ay nit ñi dañu war a am courage u dénoncer ko nan waxante dëgg am na ñoo xam ne bu ñu ko waxoon ñëpp jóg nañ ci gën ci agressif mais dañu bëgg trop benn affaire bu génnee bu gravissime comme ça parce que nit ñi dañuy am kersa affaire ñun ñëpp am nañu lu ñu gëm mais am na wax yoo xam ne kenn mënu ko accepter ci réew mi mu doon quel que soit foofu niveau bu nga mën a nekk et jóge ci kilifa mënuñu ko accepter après oui maa ngi jéggalu oui mais après c'est ça remet en question beaucoup de choses parce que façon bi mu ko waxee c'est quand même avec mépris on l'a écouté et fii ku fi nekkul wolof nekk nga fi tukulóor war a nga nekk fi kii mais am na wax yoo xam ne warul génn et état bi dafa war a jël toutes ses responsabilités ci cas yu mel ni pour que mu bañ am mais nit ñi aussi ñu am bu lu mel ni amee nit ñi
condamné ko fermement quelle que soit dimension wu nit bi il faut pas am quand même ñu jël yenn affaire yi di ko lax. Malal wala. Non, en fait, pour moi, un guide religieux ne doit pas se permettre un certain écart de langage. Professeur Massamba dafay wax ni souvent on a tendance à dire Sénégal kenn mënu koo xar ñaar mais nee na dañu war a wax Sénégal kenn waru koo xar ñaar et je pense que loolu dëgg la am na yoo xamante ne yu sew yooyu nañ ko bàyyi parce que réew mi quand même c'est un dëkku jàmm la dëkku salaam la kilifa yi war nañu rus a wax yenn yi. Charles. bon xanaa di nekk fii autour de la table xam naa boo moytuwul suba wala gannaaw suba tàmbale Ramadan nga. moom la ñuy mujjee jeexal. ah waaw man loolu laay commencer par souhaiter. am na ñuy tàmbali ëllëg de. waaw am na ñuy tàmbale loolu tax daal damay souhaiter en tout cas. waaw. ëllëg mooy lan samedi wala dimanche. dimanche loolu dimanche. ëllëg mooy non on est samedi loolu tax ma ne dimanche. jàpp ko ci ëllëg bi rek. ëllëg wala ah oui jàppal d'accord ci ëllëg bi rek ñu tàmbali. en tout cas je commencerai par. yow quartier général kañ nga koy door après nga wax ñu. waaw comme d'abord. xam nga tamit c'est un signal fort. non donc signal Ramadan fort bi laa door la na. bëgg a yónni. et tu as compris très vite jàkkaarloo moom xam nga c'est les vacances. xëy na si Ramadan mais spécial bi moom bu doon. waaw y a une waaw waaw spéciale spécial kooku saa yoo ko bëggee rek. oui. boo ñu woowee spécial xam nga benn yoon la si mois Ramadan bi. non je pense que cette fois-ci 2 fois la Eh, benn doy na. waaw benn doy na en tout cas. spécial di ñaan vraiment un excellent Ramadan. à tous nos frères et sœurs musulmans. di nekk aussi y a le Dakar de Banda Fassi. qui était à sa 26e édition en 27 ans d'existence daaw defuñu ko mais c'est quelque chose d'extraordinaire Banda Fassi c'est vrai que c'est très loin mais ça mérite d'être couvert et enfin de saluer Yéré Makan Silla Moussa Silla le jeune El Hadj Camara et encore une fois waa Kédougou di leen nuyu bu baax a wax di inviter nit ñi il faut que les Sénégalais aillent à Kédougou allez voir ce qu'il y a là-bas non s'il te plaît tu arrêtes ça parce que les gens comptent parler Charles Kédougou yaa ngi Kédougou ñu ngi woon ci leneen yaa ngi Kédougou wax na ko quand même Kédougou li fa ñam waxuñu ko voilà comment li mu amee Kédougou et juste pour terminer Charles je suis désolé xaaral tu vas terminer c'est le dernier parce que koor gi Charles def na gis-gisu koor gi Ramadan bi